fecci woo ñu fekk si la ci bépp woote duñ ci tàyyi ndaxte ku la jaral dara waaw nga fekk ko fépp fu mu la woo ndaxte wóor na la ni woote gi nga xam ne moom la woo soo demee dina la jox dara moom moo tax ñun la fekk si la ci bépp woote duñ ci tàyyi yaa ñu ko jaral te billaahi duñu bàyyi lu nit doon mën ci def tamit lu tax ñu bàyyi keppaar bi moo tax ñu dellu ba tey ni lu tàng ba nu sàqi te duñu suivre Laylatul Qadr ba pare j'ai commencé à écrire mais bi ma bindee ba pare le bruit laa tuddee woon texte bi le bruit ok boo gisee si biir texte bi da ngay gis toujours le champ lexical de la musique waaw boo gisee mots yi may employé waaw parce que man côté esthétique bi moom ma ëppal solo mais derrière chaque mot il y a un sens ok donc noonu la demee léegi bi ma ko tuddee le bruit si oto bi may ñibbi Saint-Louis ba ma toog ba si yàgg rek ma jàppanteeg nelaw ay 10-30 secondes automatiquement mu mel ne dama dégg kàddu sëriñ bi mu ne la ko select si saa si laa yow def ci la ko select directement nga changé le bruit bi def ci la ko select waaw changé le ndax am nga mando yaay borom